yete kay. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani ala khayri khalqillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy dellu si waat ci li nga xam ne moom mooy jaar-jaari yonent yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni dañoo war a xam moom mooy kan, fan mooy ay jaar-jaaram, yan mooy yi nga xamante ni si mooy ay mbir yi gën a fees ci ak dundam. yonent yàlla boobu sallallahu alayhi wa sallam doon nañ ko jàngat ci ay côté yu bari. ñu jàngat ba yegg ci fa nga xamante ni si moom mooy fa mu demee ànd ak waajuram wu jigéen woowu di Amina bintu Wahb. ñu dem fa nga xam ne moom mooy almadinatul munawwara, jooj jamono mu tuddoon lan, mu tuddoon Yathrib. ànd ak ki nga xamante ni si jaam la woon ci ki nga xam ne moom mooy yaayam, jaam bu jigéen mooy Ummu Ayman. bi ñu dëppee ba ci yoon wi, yonent bi alayhi salaam gis waajuram daal di feebar bu gaaw daal di koy attaqué. bi ko feebar boobu attaqué it yàlla subhanahu wa taala mi dara tëwul daal di jël li nga xam ne moom mooy bakkanu waajuram boobu mu génn àdduna. mbokk yi, loolu ak na mu mettee ak na mu taree, xale bu ndaw am juróom-benni at kepp ànd ak waajuram mu jigéen mu faatu ci kanamam. Ummu Ayman daal di jël waajuram di Amina daal di koy defar ba mu jekk, daal di koy gas, daal di koy suul. ñu ngi ko defee woon ci bërëb boo xam ne mu ngi tuddoon al abwa nekk bërëb boo xam ni bërëb bu historique la, bërëb boo xam ne du loolu kese mooy la fa xew. naa la ci wax ñaari xew-xew. benn xew-xew bi mooy ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee nañ xare bi nga xam ne moom la njëkk a xare moom mooy xare al abwa. awalu gazwatin gazaha al mustafa waddaanu fal abwaaw aw taradafa. nee na xeex bi mu njëkk a xeex mu ngi ko xeexee mu nekk xeex bu tuddoon waddaan. ñu ni déedéet, abwa ci topp ba ci yàlla ñu ni déedéet, abwa ak waddaan benn xeex bi nga xam ne moo am. kon benn ngi noonu. beneen bi moo ni yonent bi alayhi salaam ci atum ubbi Màkka di atum juróom-ñetteel dafay ñëw ba tolloog bërëb bi nga xam ne moom mooy abwa. xolam daal di yëngatu jëm ca waajuram wu jigéen woowu nga xam ni xamu ko sax lu bari. wax nañ ni yonent bi alayhi salaam ñaari at la am. ba mu juddoo dafa dem ca baadiyatu Bani Saad am fa ñaari at, ñëwaat Xalima yóbbuwaat ko mu amaat fa yeneen ñaari at, muy ñeenti at. bi mu ñëwee ñaari at képp la dund ak ki nga xam ne mooy waajuram wu jigéen woowu mu daal di génn àdduna. kon loolu dara gën koo metti. kon yonent bi alayhi salaam nag jirimam daal di mat sëkk. baayam faatu na balaa moo gane si àdduna, waaye yaayam it faatu ginnaaw ba nga xamee am na juróom-benni at. bi yonent bi alayhi salaam ñëwaatee ànd ak Ummu Ayman ñibbisi, yaram wi yëpp am lu koy metti, xolam neexul ndax waajuram wi génn àdduna, waaye mu doonoon ku dëgër, mu doonoon ku jàmbaar tëpp muy nekk xale sallallahu alayhi wa sallam. sunu sang boobu ànd ak ki nga xam ne mooy Ummu Ayman ñu yegg si fa nga xam ne moom mooy Makka. ñu fekk fa ki nga xam ne moom mooy Abdul Muttalib di maamam. bu mu yëgee mbir mi moom it mu ñeewante ko lool, daal di koy jël teg ko ci watam, daal di koy jël gënale ko ci ay doomam yi nga xam ne moom moo leen jur. ba ñépp xam gënale gi nga xamante ne Abdul Muttalib gënale na ko yonent bi alayhi salaam. nee nañ benn bis yonent bi alayhi salaam dafa génn sori, ndax daaw sori Abdul Muttalib. bi mu soree Abdul Muttalib daal di am lu métti lu mu yëg, ndax di ko wër te gisu ko. bi mu ko gisee mu daal di koy jël kott ko taf ko ci kawam ni ko nag dootoo ma soreeti ko mukk. mu koy jigee mu koy toppatoo di ko aar ba yonent bi am juróom-ñetti at Abdul Muttalib moomu génn àdduna. mbokk yi, beneen ba ñu doon wax ci abwa mooy ni yonent bi alayhi salaam mooy fathu Makka bi mu ñëwee dafa ñaan yàlla mu may ko mu ziyaar li nga xam ne mooy bàmmeelu nga xam ne mooy waajuram. nee na ma ñaanal ko mu jéggal ko, mu nanguwul loolu. ma ñaanal ko ma ziyaare bàmmeelam, mu nanguwul ma loolu. kon Abdul Muttalib moom it daal di génn àdduna. ku ko desee Abu Talib mi nga xam ne moom baayam ñoo bokk ndey ak baay. Abu Talib moomu daal di jël ki nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam teg ko ci wetam moom it di ko aar di ko sàmm. yonent boobu nekk ak Abdul Muttalib di ko jàngal la nga xam ne moom mooy na ñuy jëndeeg jaay, war a ànd ak moom jëm fa nga xam ne moom mooy Asham. boobu yonent bi alayhi salaam mu ngi amoon fukki at ak ñaar. bi mu amee loolu ci yoon wi mu daal di fay dajee ak
labbe boobu tuddoon Bahira mu laajte kii anakan mooy kilifaam biñ ko waxee mu ni kii wax leen kilifaam gi na ko dem delloo ji fa mu ko jëlee woon sàmm ko aar ko ndax bu jéggee fii jëm fa nga xam ni moom mooy Sham yahudi danañ ko xàmmee waaye buñ ko xàmmee danañ ko rey ndax ñoom mënuñu supporter ab yeneen di jugee ci keneen ku dul xeet woo xam ne mooy xeet bi ñu ko Abu Talib it daal di dégg ndigal dëpp ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent bi nekk fa nga xam ne moom mooy Makka nekk fa xale fekkee fa lu bari bokk na ci mbir yi nga xamante ni si moom la fa njëkk a fekkee moom sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ni moom mooy lañ doon woowee xarbul fijaar boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi amoon 2 fukki at mu nekkoon diggante ay famille benn bi nga xam ne mooy Kinaana ak waa Quraysh ci boppam ak ñi nga xam ñooy waa Qays Aylaan ñooñu ñoo am kenn ku nu rey ci waa Quraysh ñi nga xam ne ñooy ñi àndoon ak Quraysh ñoom ñëpp mànkoo ngir xare boobu daal di am yonent bi alayhi salaam nee na man la ma fa nekkee woon mooy dama doon defar li nga xam ne mooy flèche yi ñu doon fitt ma koy jox ñi nga xam ñooy samay baay tex ñu koy fittee kon loolu moo nekkoon moom taxawaayam ci boobu xare yonent bi alayhi salaam fekkee waat leneen ci boobu jamono mooy xilful fudul boobu it ci âge bii rek la tolloo xilful fudul dafa nekkoon benn jotaay boo xam ni dafa am kenn ku ñuy wax al-Aas ibnu Wa'il as-Sahmi dafa am kenn ku jugoon ci xabilatu Zabid ñëw fa nga xam ne mooy Makka di jaay moom Aas moomu am lu mu jënd si moom te nanguwul koo fay bi waajal demee jooytu ci ay xabaayil yooyu it ñeen nanguwuñ koo dimbali nanguwuñ koo jàppale mu jaaxle daal di taxaw ci jabalu Abi Qubays nekk montagne yu mag ca fa nga xam ne mooy Makka ba mu fa taxawee mu sàkku ndimbal yéen da ngeen di seet ci seen bërëb bii ñu fiy tooñ nit di ko fi neewal doole ah déedéet loolu doo leen ko seet waa ñi nga xam ñooy famille banu Hashim bani Zuhra ak famille bi nga xam ne famille Abdul Muttalib daal di dajaloo ci kër gu ñuy wax Abdullah ibn Jadaan bi nu fa dajee ñoom ñëpp ñu mànkoo ni seeni doole danañ ko def taxawal ko ngir dooleel képp ku nu tooñ ci biir dëkk ku nu fi tooñ ñu taxaw nangul la li nga xam ne mooy googu tooñ ba delloo la li nga xam ne mooy sa àq kon jotaay boobu yonent bi alayhi salaam nee na ñaanuma yàlla am àdduna ak li ci biir gën lu fekkee jotaay bu mel noonu te jotaay la boo xam ne buñ mati woon fekk maa ngi ci lislaam sax dinaa wuy ci kon yii nii yenn mbir la yoo xam ni yu nu waroon xam la ci jaar-jaar yonent bi alayhi salaam di leen jox dig daje ba beneen yoon ci leneen loo xam ne mooy jaar-jaar yonent bi alayhi salaatu wassalaam assalaamu aleykum